sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak benn pan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bés bi yow yàlla nag ma jéggal samay njuumte ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam ci samay rëcc-rëcc. allahumma axfir li xati'ati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. allahumma axfir li xati'ati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane naagu na ci jullit ñi nekk ca jasiratul arab ñu di ko jaamu, waaye nag naaguwul ci dugal ak noonoo ci seen diggante. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna shaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jazirati alarab walakin fi taxriishi baynahum. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h13 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. tisbaar 13h36 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. gee 20h03 juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant mi dana fenk 7h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. di so 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.